سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا. فخر الدين والوطن مولانا العبد الخديم أحمد بن محمد بن حبيب الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa alxalifatul aam lil muridi xafisahullah wa raxaahu. ñu ñaan yàlla suñ borom mu doole ko kàttan ak wér ba naa li nga xam ne am na ko ci liggéey lislaam te mooy liggéey Sëriñ Tuubaa am ko ci jaam yi, yàlla suñ borom may ko kàttan ak wér ba lépp mottali ko. kàddu yi nag mi ngi koy jëme ci ganam gi nga xam ne moo fi ñëw siyaare si ku tey ci waajtaayu màggal gi di président de la république Bassirou Diomaye Faye. sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu bu baax di la dalal jàmm bu baax di dégg kàddu yi nga xam ne wax nga ko te muy kàddu yi nga xam ne ba nga fi njëkkee ñëw ba nga fi dellusiwaatee moo la ko waxal ba fa adduna sépp dégg ko mais bi ma la gisee diglu la rek xam sa tawhid boo laa fasante yow kóllëre te moom ku mu fasante kóllëre rek du doon adduna waaye adduna ak àllaaxira la doon. loolu doy na sëkk aw sas waaye ku dégg kàddu yi ni nga waxee dana xam ne li la sëñ bi di seeral ci ab yar, lim lay seeral ci diine, lim lay seeral ci ak njub mi ngi ci yow. kon nag nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm di nuyu mboolem délégation bi nga àndal bépp bàyyiwu ci kenn ndax lim nañ ko. dégg na itam li nga xam ne wax nga ko muy ay somb yoo xam ne tàmbali nga ko ci dëkk bi tama mat ci seere muy somb yoo xam ne xam naa ne ku xam fi adduna toll ak fi jamono toll dana xam ne yitte juree ngeen ci def ba yi mën a am ndax xam naa ab liggéey waaye li ngeen fi defal bari na. ku xam fi adduna toll dana xam ne def ngeen li ngeen man ak li ngeen mënul. kon nee na mi ngi lay sant ci yitte jooju yi nga xam ne am nga ko ndax yàlla suñu borom rek moo sottal yéen ji nga xam nga am nga ko ci li ci kanam itam ñeena dégg na ko bu baax. nee na mi ngi la ci sant li ci gërëm te la ci soññ ci yitte ji nga ci am nga fexe ba wéyal ko ba mu daj ba nii nga koy defee bu ëllëgee nga defaat ko. yaakaar naa bu ñu ko def fii ak ñetti at ñeent danañ tàggoo jafe-jafe yi ñu am ndax lii ñuy def nii ren rek bu àggee dara ci wàññi du bëree bëri. kon nag sëriñ bi nee na moom lam la waxoon rek itteem fii mu toll ku ko xam te naka jekk sax du ko juwaale moom mbirum adduna itteelu ko, soxla si adduna itteelu ko. itteem jëpp mooy dëgmal boromam jaamu ko teg ko ci sellal ak liggéey Sëriñ Tuubaa amul jéem yitte ci àdduna. kon nag lii itteem mooy li ko Sëriñ Tuubaa bàyyil tey muy ndono loo xam ne nii nga ko waxee rek ku dégg fi mu nekk na ndax Sëriñ Tuubaa mos sa woote ab tarixa nit ñi sax ñuy wax ab tarixatul muridiyya waaye sëriñ bi muridullahi la wax mu jaddid la. mu jaddid nag du andi sariya bu bees waaye da koy yeesal. moom mi nag fii mu toll tey foofu la toll dafa doon Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag dafa jabooti ñëpp daana ko wax sax am na ci loo xam ne mëni su ko wax ci biir mbooloo waaye Sëriñ Souhaïbou laa ko dégg ci làmmiñam moom kilifa gu mag gu kilifa nitu yàlla la. sëriñ bi tudd ko ne moom de nitu yàlla gu mag la ndax ba may ne ci géej gi de li ñëw jébbal ma boppam te ba may jébbal boppam dafa ci ak ngeer dafa dagg boppam joxe. kooku tey bu ñu ko waxoon kenn du ko mën a xalaat. Sëriñ Tuubaa teg ca ne moo tax ku bokk ci tarixa murid ku bokk ci murid yi
yéen murid yi bu leen wax dara ndax ñëpp sama njaboot lañu ndax ñi ci ëpp seen i kilifa dénk nañ ma leen sëriñ bii nag foofu la toll mooy jabooti ñëpp kon lam la waxoon rek lépp loo def ci réew mi jàppal ne moo nga ko defal ndax réew mépp fu ci ne foo fi génn ak njabootam la fay des du bari kon loo def ci réew mi rek moo nga ko defal rawatina nag këri diine yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi ba Sénégal wuute réew yëpp nee na it gis na ak worma ji nga am ci ñoom loolu itam mu la ci gën a soññ dina xamal ne loolu lañ defal rek mel na ni fi nga ko defal ndax gis laa yata jësa la ba ca des nag mooy dëkk bii nga xam ne mooy ndénkaanam loo xam ne dafa nekk ci loxoom lépp loo fi def rek ndax yaakaar naa waxoon naa la ko fa waaye mën naa ko baamtuwaat ndax yónni na ma ci yow ay yoon mooy ñëw fa waaye lépp lu jëm ci ndox mi la wala assainissement bi wala université bi wala yittee taalibe yi waaye lu ci ne it lu ci jóge ci moom sëriñ bi yëg na def nga ci yitte def nga ci taxawaay loolu nag mënisu ko weesu kon nag santal yàlla bu baax te xam ne fii mu toll ku seerlu xolam bu la ñaanul itam yàlla suñ borom daal la dimbale kon ñu ngi lay sant bu baax di ko jeexale rek nag ci li nga xam ne moo la yëkkati muy màggal gii di màggalu Sëriñ Tuubaa nga xam ne moo ko santaane woon mooy bis bi mu fi bàyyi ko woon jaayante ji ngir rëggee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam samaaniya hijajan illa qalilan moo doon yaan bu diis bu metti ni nga ko waxee ñu jaay ko doole waaye mu saafara ko nag lépp moom inni ujaahidu bil ulumi bi tuxaa jihaad jëlut ngànnaay di jihaad di fetal waaye daa jihaad ci xam-xam ak ragal yàlla ba suñ borom notal ko ay noonam faye ko lii ma ko fayee waaye ba mu ko fayee lii ma ko fayee it ba mu agsee la mu njëkk wax afawtu anil a'daai turan li wacci man nafaahum li xayri sarmadan des atom daay wax ne mboolem ñiñ ma booloon ñu di ma nattu ak di ma def loo xam ne kenn mënu koo nettali ku dem ci histoire danga ko gis ndax natt yu bari na bari goo xam kenn mënu ko lim waaye sëñ bi dafa ne ñëpp jéggal leen ci njaay sax àgg na ci wax bis ne tubaab yi sax de ñi ma booloon ñu di ma nattu bu fekkonte ne lañ may def ak jaamu yàlla lañ fas kon daan leen juru njëriñ kon sëriñ bi loolu ko Antoine Leslie seerale woon rek muy seere soo xam ne commandant de cercle la boo xam ne nekkoon naag sëriñ bi diir bu yàgg ñu autorisé woon ko muy dagg sàkket yi heure bu ko neex léeg-léeg 3 heures ci guddi léeg-léeg digg bëccëg léeg-léeg guddi ginnaaw gi amutoon waxtu te du yëglu itam boo see di xool ngir bëgg xam Sëriñ Tuubaa mi ci biir wala mi ci bitti kenn la dafa amoon mission spéciale bu jógee ci tubaab bi biñ koy door a indi nag nit ñi dañuy yàkkamte résultat ndax bon ni muy mel luy xotti war mooy sëñ bi diisoon na ci taalibe yi loolu ñoo koy bëgg a song di ko bëgg a door sëñ bi leen bàyyi leen ko ci ngeen jàpp ne dafay ñëw ngir fitnaal si ma suñ borom doo ko indi ngir mu leeral si sama mbir yaakaar naa bu ma jumut nekk na fa boori 15 16 17 ba 18 dafa jóge bi mu fi bàyyi ko nag bokk nañ ca rapport yam def ca tàgge Serigne Touba loolu mu ngi ci archive ñëpp gis nañ ko daane Serigne Touba de suñ borom bind na ko force boo xam ne bu ko yàlla bindaal la boo xam mu dis koo natt boo xam ne kenn xamul fu mu lu mu doon kenn xamul fu mu jóge daan itam li ma gën a yéem ci moom nag mooy xàmmiwul ak soppi ak noo xam ñëpp lay teral mu ne ba ca des itam li ma daa jàng ci histoire ci diggante yonente yi ak peuple yi yañ daje woon moom lu may fàttali ci Serigne Touba ni ko taalibe yi toppee mu ne taalibe yi itam bëgg nañ ko bëgg goo xam ne gëm ko gëm goo xam ne lépp lu mu leen digal daañu ko def te duñ ci xalaat mu ne man nag maa ngi bind di seere ne
la ma fekkiwu di xawma ko ca lañ ko doon tuwaat ba tax ñu génn ko réew mi waaye at yi ma nekk moom saytu ko bu wóor maa ngi wax ne ki gën a gàttum xel wala ki gën a def injustice mooy xool si Ahmadou Bamba di ko xalaate ne kii ku bëgg a def déclare guerre sainte la mu ne nitu jàmm la daal di wax ne itam ak baaxam ak màggal mënees ko natt waaye jikkoom ju rafet nag maa ngi wax ne yonent yi nga xam ne ñoo gën a tedd ñëpp ak borom jamono yi ak borom xam-xam yàgg yi ñu tudd ci lislaam ak la jëkk lislaam di leen yéem ñee ne ñëpp liñ leen di yéem buñ dil siwaatoon adduna dañuy ñee Sëñ Tuubaa ci jikko yàlla defal te mooy xàmmiwul ak soppi ak noonam daane te ñooñu itam amuñ woon genn wàllu doole ji Sëñ Tuubaa am di woote guerre sainte te am na lépp doole jooju te boo ko woon taalibe yi danañ ca dem ba jeex te lépp mu leen digg jàmm kon loolu mooy Sëriñ Tuubaa bis bii nag daa waxoon ne lépp lu mu am ci la ko am kon lépp lu ko ci waay def lu ko ci waay defal lam ci daali woon na la woon danga ci jot neewoon na ñaar buñ dendee suñu saar yi daana ko nettali at mu jot ñaar buñ dendee kii di ko fonk kii di ko ñàkk fonk faw kay di seen lam ko tiime la ci des nag mooy sëriñ bi fii mu toog comme ni ma ko waxee rek ñëpp xam ne tëru dara lu diggoo borom ndax sëñ bi dafa wax ne Sëriñ Tuubaa bi muy liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa bokkoon ci lam fagguwaale mooy xutbaat yi dootu génnati ak njabootam mu ne loolu nag maqaam bu kawe la ndax nee na sëriñ bi ma xamee ne amul kenn amul ñaar dafa dajale mboole lu mu am def ko ci gaal def ko ci waxande wi nag mu def ci kanaar jël ceeb ji teg ko ci loxol ki moom kin mënta àgg ci gaal gi te jaaroo ci ki mag waaye moom itam sëñut kenn di ko ci laaj dara te jox ko ndax seen àlli bàyyi ci ne mu ne ko barab boobee ne bala faa kenn teewu kenn toog suñ boom daan la peese bindee fi nee na ba nga ëpp leen doole ñu door la faa teg nee na bu la peesee ëppoo leen doole it mu mottile doole la ba nga ëpp leen doole ba mën leen wot ñu door la faa teg mu ne boobaa nag ka fay toog mboolem yiwu yàlla wuy wàcc ci moom lay njëkk mu jëcce ba door sëkk li jeex door tasaaroo ci bindee fi waaye nag luy balaa akum nattu luy wàcc ci moom lay njëkk wàcc mu gàddu ci ba doyoon mu door wàcc ci nit ñi boobaa nee na asmaullahi l-husna ba nga cay yor rek moom la suñ borom du nangu kon sëriñ bi fi la toog kon nañ xam li ñu am bu baax di ko jeexal rek ci leen dénkaan doo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko dénkaane woon ndax dangay yëri Sénégal yëpp ku yëri Sénégal yëpp nag la sëñ bi daal waxoon rek ni ñu yore kër nii la ñu yore réew kon na nga xam ne li nga wax ci si biir kàddu suñ mbéng la ci soññ mooy fexe ba Sénégal gépp nekk ci jàmm fexe ba Sénégal gépp juboo fexe ba Sénégal gépp lu nuru noonoo ak bañ a amati ci seen diggante ndax xaju ci réew mi te loolu bokk na ci li ëpp doole ci Sénégal mooy jàmmoo ak juboo ak déggoo loolu nag yow mi nga xam ne ke gën a kawe ba ci gën a suufi ñëpp yàlla ni yërif loolu sa responsabilité la ndegam suñ borom defal na la tawfeex nag loolu yàlla moo ñaale la ko ñu ngi lay soñ ci ñi nga xam ne loola mooy yoon wi gën te Serigne Touba waxoon na ne dee leen bari teggin ndax bu teggin jugee ajjana ko dooma fi bàyyi sawara sori ko daan dee leen mooy ñàkki teggin ndax bu jugee gàtt fan ne ko dooma fi bàyyi sawara ne ko ma teeru leen dalal leen dee leen mooy ak tooñ ndax kuy tooñ du mucc waaye kuy fayu du ñoom dee leen mooyoo gis seen bopp ndax ku gis sa bopp yàlla réer la te ku yàlla réer seytaane lay womat
te seytaane ku mu woo safaan ba lay jëmee daan na dee leen mooy waxe bakkan ndax ku waxe bakkan ñu tontoolu bakkan ngeen féewoo te féewoo lu ne xaj na ca dee leen mooy féetal te jaar ci ngir ma ndax kuy jaar ci ngir ma kuy féetal kuy nekkat fuy fii lay mujje wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Cheikh Mamadou Bachir mu sëñ Abdou Khadir lii tax ñu wax loolu na président ngi tàllal nag sëñ bi ñaanal ko li waral màggal gi góor na loolu wujji Ndar de tey président ngi Touba amin sëñ Abdou Lahad Ka jërëjëf li na santoon lépp def nga ko suna mbay waaw leen ko takku leen rek maam Cheikh Abdou Bara Dolli Cheikh Mbacké sëñ Ahma sëñ Fallou wallahi yaa ka yàgg ak sëñ bi sëñ Moustapha la Karam aka yàgg ak sëñ bi yàgg sëñ Cheikh mi yàgg ngeen ak moom lool sëñ bi ñaanal ko bu baax sëñ Cheikh Mbacké barki dem bi ci gerte ardo ñëpp bég na sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minhu fi daarayni abukara